Libanais au Sénégal. Mais c'est les Libanais qui investissent au pays. Sénégal, Sénégal, tay la caga ji di defar ay gargot. Mais Sénégal comment ça lekk Libanais là? Ce sont les Libanais ñoo fi daan créer ay entreprises. Ay même xawma lan affaire de construction. Gis nga réew mi ki fi mësaan jënd matériel de construction Libanais yi ñoo la ko jaay. C'est Libanais yi ñooy investi dans ce pays. Il faut qu'on respecte les Libanais. Kër yu gën a rafet Libanais yi ñoo koy tabax. Dëkk fa di fay impôt di embaucher des Sénégalais di liggéeyloo ay Sénégalais yéen a nekk ndax ay yaafus rek. Les Libanais travaillent dans ce pays. Respectons les Libanais. Le problème de Ousmane Sonko, c'est que c'est un tricheur. Les Libanais ne peuvent pas travailler avec des tricheurs. Loolu mooy problème Ousmane Sonko avec les Libanais. Libanais yi lekk ñu xaalisu kenn lu ñu liggéey ñoo ko moom. Te gis nañ ci sax Libanais buy jaay beñe gis naa ko. mu ngi naan am naa commande beñe. Libanais yi xoolal normalement Libanais à part arabe anglais la war a làkk mais Libanais yi dégg ñun wolof. nga xam ne Libanais yi ils sont plus intégrés. Libanais yi wolof la ñuy wax. Tey boo am na benn Libanais xaw ma ne mooy nekk ci yow di leen wan nu ñuy bayee tool gis naa ko xaw ma nu mu tudd ma leen yore ay tracteur naan kii sama doom la yaa ngi gis sax xale doom la ànd mu naan xaw ma xale yi naan kii yaayam japonaise la xaw ma je ne sais pas mais chaque fois ngeen gis ko si TikTok bi muy wan xale yi nu ñuy bayee naa ñëw leen ngeen bay ci àll bi di leen expliquer ay tracteur bés ngeen gis Sénégalais bu ko def te c'est un Libanais bu leen ni moytu bu leen ni wan nan la ñu war a bayee pendant ce temps population la jeunesse sénégalaise bu takkaal seen ndey gi ñu ngi ci réew mi ndekkee yàmba doomu saram ndey ngi def seen métier politique la jeunesse sénégalaise ne fout rien du tout ils travaillent pas tey ce sont les Libanais qui travaillent le Sénégal ce sont les Libanais qui travaillent au Sénégal tey ay jadida yi ngay gis yëpp ay même les Marocains viennent investir au Sénégal les Tunisiens viennent investir au Sénégal ñoom ils n'ont pas ñoom bëgguñu xaalis ci réew ñoom di ñëw investir ci réew mi ay jadida ak ay meew yi ngeen di lekk ak beurre yi ngeen di lekk ak yëpp ñoom ñoo ko moom. Sénégalais yi moom ñu si dara mbaamu xalaat Sénégalais lu am rek xamal ni lii la Sénégalais lii lay liggéey Sénégalais bu du dëwliñ di ceeb dëwliñ ak ceeb moom dana ko jox kenn mbaamu xalaat gi dëwliñ ak ceeb Sénégal ñoo yore dëwliñ ak ceeb gi. waaw dëwlin ak ceeb gi waaw war na gi kay yéen a ko yor mbaamu xaraam gi caga jaa yore mbirum kattante gi loolu mooy jigi góoru Sénégal tey Sénégalais boo ak solo ko simmiku Sénégalais foo ko fekk solo ko simmi lay liggéey ceeb ak dëwlin mbaamu xaraam gi ak jigéen ña yore mbiru kattante gi na kattante gi neexte bu mu dagan loolu la Sénégalais nekkee ci réew mi ce sont les étrangers qui travaillent dans ce pays mais le problème des étrangers d'Endreng le problème d'Endreng c'est qu'en fait boo leen gisee ndreng yi nekk problème de ce pays dans ce pays mooy ndreng yi dañuy utiliser réew mi mais duñu jariñ réew mi c'est ça le problème mu ndreng yi mooy dañuy utiliser réew mi mais duñu participer ci réew mi mais ndreng yi bu ñu doon participer ci réew mi dañu ni bàyyi ci réew mi comme nañu fi bàyyee les Libanais travaillent les Libanais ils payent des impôts Libanais yi dañuy tabax ay immeubles Libanais yi ñoo xamoon ne plage yu gën a rafet ci lekk yi gën a neex Libanais yi ñoo koy togg di ko jaay Sénégalais yi Libanais yi bu ñu jógee ci réew mi ñu torox parce que li fi nekk du liggéey kat ñoom ñëpp ngi politique tous les Sénégalais dañuy politique doomu sarab ñoom ñëpp ngi ci politique Sénégalais bu tekki rek xamal ne day politique Sénégalais bu tekki day politique sauf les Libanais les Tunisiens ñoom ak les Marocains ils ne font pas de politique ñoom lu ñu am seen xaalis seen investissement moo leen ko may te donte à part ça nag état bi sax da leen sonal au contraire état da leen sonal sax ils font leur business contrairement aux Sénégalais yi nekk yi fii nga xam ne état la ñuy liggéeyal moo tax Sénégal boo gisee état bu daanu rek homme d'affaires daanu lu ko waral la moo tax Sénégal gouvernement bu daanu rek homme d'affaires dañuy daanu en même temps na la mënee ne est-ce que vous avez remarqué ça gouvernement bu ñëw ak say homme d'affaires Abdou Diouf yamul ak homme d'affaires Ablaye Wade homme d'affaires Ablaye Wade yamul ak homme d'affaires Macky Sall homme d'affaires Macky Sall yamul ak
non Ousou Badja amagul homme d'affaires ay dul d'affaires la yoragum mbaa mu xaram ay pëccal forox d'affaires pour le moment amaguñ sax ay homme d'affaires u Macky Sall fi nekk ba léegi moom ay dul d'affaires la yoragum xaw ma lu fi nar a créé nag mais homme d'affaires moom créé ko fi moom ay dul d'affaires fen d'affaires pëccal forox d'affaires a fi nekk gum ba bala xamuñu lu mu leen def lan moo waral loolu parce que ces gens-là utilisent l'argent de l'état li ñuy jël xaalisam naan dañuy liggéeylu kenn liggéeyu ci mbaamu xaraam yi moo tax yii rek la ñu mën a yore loo xam ni état da koy subventionné muy dëwliñ ceeb suukar c'est-à-dire loo xam ni xaalisu état da ciy dem sénégalais loolu rek lay liggéey sénégalais du liggéey loo xam ni subvention bokku ca contrairement au libanais lépp lu muy liggéey subvention état du ci dugg au contraire moom mooy liggéey di jox état di fay impôt état moom kay la état di lekk mais sénégalais lépp lu muy liggéey lépp lu sénégalais di liggéey état moo koy subventionné pour te dire que sénégalais mbaamu xaraam gi kenn liggéeyuloon état ñoom ñëppay politique di lekk état wax leen ma ban homme d'affaires sénégalais mooy liggéey sans subvention de l'état kan la yàgg naa leen wax jigéenu Sénégal liggéeyu ñu caga ji kenn liggéeyu si dëgg la caga ji kenn liggéeyu si mais même sénégalais les hommes d'affaires Sénégal kan moo fiy liggéey sans l'aide de l'état kan la ban sénégalais ngeen gis mu am entreprise biir Sénégal te nekkul xaalisu état lay liggéey muy subvention amul ñoom ñëpp xaalisu état la ñuy lekk ñoom ñëpp. moo tax ces gens là ku ci ñëw da ngay neexal état dimbali ma rek bàyyi maag business moo tax du ñu ànd ak kenn ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon Sall Ngaari Lam Toore bi di leen subventionné ba Sall Ngaari wàccee ñoom ñëpp a daw làqu ci ginnaaw Ousou Badjo xëy ku nag data nag naan ko Badjo xoolal jàpp si rek Badjo jàpp si ni ñu nekkaloon nag Sall Ngaari noonu la ñuy nekkal ak yow ñun caga rek lañ te dégg na yow data rek nga bëgg data nga bëgg te ñun ci ko caga lañ ñor mën nañu liggéey caga jag yàqataankat gi mën nañu liggéey Badjo waaye wàccuñu fi rek yow seen comportement boobu lañ yor moo tax ñu nekkoon ci ginnaaw Sall Ngaari ñoom ñëpp wëlbati nañ seen veste ñu ngi si ginnaaw Ousmane Sonko il travaille avec eux même Ousmane Sonko gis nga boo leen demee ay Petersen ak yooyu ñu mu déggal piroon suuf sol ya ndray nga ñoo fa nekk yore est-ce que xam ne Ousmane Sonko il n'a pas touché au ndray dem leen fi boy yi doon fortaatoo ay Petersen ak ay yi mu dégagé woon naan bëggatuma gis dem leen sa suuf sol ya sénégalais yi ñoo nekkoon ci kaw ñoom la dégagé mais gis nga suuf sol ya ndray saa fa nekk di stocké seen banane ak pomme orange ba léegi laaj leen Ousou Badjo ndray sa fi ñu doon stocké seen banane ak pomme yeeg orange anamu ma ngi foofu ba léegi